bàyyi leen di jaawale buzz wala bruit xametu ñu lan mooy buzz wala bruit ku jóg def li la neex buzz wala bruit Sénégal buzz wala bruit. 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 mais li man suba teel bii doon taxawee buntu kër jàmbur en plus mais léegi moo nga naan da nga may nuyu. dama la soxla rek grand. man bu ma léegi ba pare dama taxaw de. waaw dëgg la toog nga waxal. waaw naka ba nag. oui sant nii rek grand. yaa ngi jàmm. waaw maa ngi sant yàlla alhamdulilah. waaw mais lu xew ba jàmm. waaw mais grand xam nga rek Sénégal da ngay waaru quoi. da ngay daw ba dee doo am dara si loolu. waaw loolu moom dëgg la. demoon naa sa bay jël gaal bi. gaalu la. gaal gi gaalu Espagne bi. mais Ilman yow dafa nga dof wala dafa am lu la dal. xam ne grand bëgg dara loo xamante ne naa si. mais yow loo xam ci ndox. xaw ma si dara sax. yow da nga am maamu lébu. waaw loolu moom dëgg la aw ma maamu lébu. waaw yow fal nga xam lébu yi sax géej gi dalee ñuy wàcce yow nga bëgg a dem salfaañe sa bopp nii pour la. mais grand bëgg a jàpp si dara rek nu may def. mais saa yi njëriñ loo fekkee nag saa yi. waaw loolu moom dëgg la. gaal bi du solution saa yi. waaw. waaw léegi nu may def. non loolu amul problème léegi xam nga léegi ñuy def yow sama cool boy. waaw loolu moom dëgg la. gis nga waxu gaal. tey ko suuf. dëgg la yaa ngi comprendre. man dinaa la jàppale. lu ma neex ci yow yow fighting nga xam doo xeeb. doo xeeb dara grand. dinaa la jàppale. léegi xam nga léegi ñuy def guddi. jaaral gaal leen. jàppal ma caa ñu waxtaan. yow bul wax dara yow loolu naa ko gérer naa ko gérer. am naa yaakaar si yow de. non amul problème yow maa fot jaajëf. jaajëf grand. tey sama grand mais yow grand defe naa yëg nga fan yi ci organisation combat gu ma nekk de waaw ci laa nekk nii waaw mais nag loo ci xamul grand drapeau bi waalo yi laa kiy tuddee de lu leer laa la wax te fii kenn mënul wax waalo te dugal la ci jeex na loolu laa bëgg wutal ma audience xam nga ministre sa nit la yaay moom te moom mooy yow te yow yaay waalo cey sama grand waalo kenn du yow waaw ok waaw allo DG mais DG keroog te débat bi toj nga ko gaa yaa ngi koy waxtaanee ba léegi si DG ñooñu ñëpp samay nit lañ te indiw ma ñëpp de lu leer laa la wax tuuti nit rek laa indi danaa la yow mairie bi sax yow boo ko soxlaa ci yow la des si DG yow yaa ngi jàppale gox bi di jàppale jeunes yi mais ñun ci gox bi noonu loolu lañ ci soxla ñu mel ni yow loolu waaw lu mën a ne la kay DG lu mën a ne la mais DG ñàkkul nga dégg sama organisation combat ma nekkee fan yii de waaw gis nga yow de laa bëggoon jël jiital la ci kanam nag tuddee la affaire bi pare nee la ko.
ça va soxna si. ça va yaa ngi si jàmm. dama fi amoon rendez-vous ak Ndakaaru. Ndakaaru. yow ma ngi fekk. yaa ngi seetlu ko. mais tooga. merci. waaw mais honorable waaw maa ngi rek maa ngi am jàmm bu baax a baax ah xanaa gëj laa dégg rek gëj laa gis dëgg la kay honorable dëgg la de honorable dëgg la mais baa sama yóbbante agsi na rek waaw secrétaire bi waaw gis nga de waaw ci laa ne te xam nga rek nit moom bësam la am tey moom dëgg di sama nit voilà léegi nag combat bi nag dama la bëggoon jiital ca kanam tuddee la ko waaw comme ça ba bés ba rek son excellence boo dugg see mbooloo mi topp la président bu ko gisee mën na jox yeneen ndombal tànk waaw pourquoi pas ministre sax ah waaw honorable mën na ne ok waaw amul benn problème honorable waaw mardi amul benn problème honorable naa fa jaar dinaa fa jaar ñu gën a waxtaan ok incha allah mais bàyyi ma bàyyi la nga nekk ci liggéey bi xam naa instant yi da nga débordé ok waaw baax na honorable merci waay ok fu tuddee mbooloo rek ñu daw waaw mais Jean indi ma kafe boog dama yàqam damay dem ah Boy. Nagam. Lépp jàmm. Nice guy. Cool. Cool na mooy. Yeah. Boy xoolal. dama la soxla woon vite fait. Ba du yàgg. Ça dépend. non mais waxal. ñii garaaw ba waxal c'est la famille. xam nga gaañ nga. que dama toog ma xalaataat. et que dama la soxla. ñu waxtaan pour xool xam nga na la ñuy defaraate affaire bi xam naa ne man carrément sa xorom laa man maa lay mottali sans man doo dem affaire bi day taxaw léegi nag ma xalaat ni naa ñëw pour mottali la xam nga ñu def game bi jéem a yëngala affaire yi nekk si comme ni ñu defoon saf ak Modou Mbaye la waxal waay. non man ak yow amuñu problème juste que yëf yi saturé rek mais bon comme que des na place fecckat kon ngay ñëw doon wala kërukat man maay bu boos boo bëggee kañ nga topp sa xama ginnaaw non tu sais am nga lan la mun a def léegi man dama parce que gel yi def ko si ñun gel dañoo yàggatu ñun donc léegi nag mu ñu tëbale bàyyi ko nañu ñu nekk donc moom su fekkee moom bëgg na mu ne comme fecckat ñu jël ko comme fecckat moom Modou Mbaye ni mu nekk fecckat après bu ñu amee ñu yónni pour jënd ataati boutique mun a dem ñu yónni ko ci boutique. mooy manager bi léegi yor nga numéro ba. non voilà suñuy jeu jëg dara rek quoi dina la woo. da am problème ok. jaajëf Modou bébé. merci. merci Modou. Modou Mbaye ok merci ya. Sacha. naka mu. ça va. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. ba sonn ma bëgg ñëw. non yàgg na fi. Ndeye Fatou. kii Sacha la tudd. Sacha Ndeye Fatou. mooy secrétaire bi yow. dorénavant fii lay xëy si sama assistante la dégg nga. ok. Sacha mi ci kaw. ok merci. Sacha day gaaw quoi ndax lenn mi ngi ci yoon bi gis nga fii mooy bureau bi fi nga nekkoon ci suuf mooy secrétariat
présenté naa la secrétaire bi léegi ku waral coow li bureau fii la nekk bureau man kii mooy Ndiaye Teranga mi ngi ci yoon bi di ñëw benn problème rek la am muy dafa bëgg lu xees amu ci ngor lu xees rek lay wër yow géreel ma ko daf fi am koo xam te ne daf fi ñëw di woote ay gaynde mais du matte loolu moo tax ma woo la ndax xam naa ne mën nga ko gérer. ah yow tamit ni nga ko bëggee laa koy defee. oh kontaan naa bu fi nekk nag di jaay ay affaire de mbëggeel ak yooyu de sant ma la ko. bul bëgg ma ci yooyu. yow géreel ma ko rek après man lu ci des naa ko gérer dégg nga. d'accord ok merci. mën nga dem gaawal wàcc balaa moo ñëw. merci. Ça va chérie? Ça va bien. Ça va. Alhamdulillah. Mais sa teint bi rafet na de. Merci. Ça va. tur bi nakati la. Chacha. Chacha. ii sa teint bi moom macha allah. Merci beaucoup. Chaud. wala am naa ko sax benn diw bu baax. Ah bon? moo xamante ne day gën a jot sa teint bi la. Ah loolu dina ma yaa ma gën a xam. waaw. Ii. yow li nga xam ne depuis 15 jours maa ngi koy wër ci dëkk bi mënumaa fexe ba am ko. ah bon dafa nekk nag en rupture instant bi man dafa naa ko fi am. dencal ma ko gaaw dama koy yóbbaale. amul benn problème loolu laay def. am naa fi tamit ay dàll. yow sa bagage yi rafet na de. lii moom rafet na di. waaw j'adore. yaa ngi may won lu ma bëgg nag. ay bagages yu baax rek laa yor. waaw loolu moom gis naa ko macha allah. rafet na trop. merci. léegi daal xam nga lu ñuy def. comme diw bi dama ko doon wër te gisuma ko woon maa ngi koy doo gis nii. damay jël diw bi ak talon bu rouge bi. waaw su ma ñëwaatee ma jël bu argenté bi parce que man je suis pas trop carax. Thion man daal bëgg naa leen ci xale. dégg nga. Bonjour madame. Bonjour, non c'est pas madame, c'est mademoiselle. Mademoiselle. Ok, mademoiselle comment? Mademoiselle Chacha. Chacha. Et vous? Moi c'est Ndiaye Teranga. Oh, enchantée. Ravi de faire ta connaissance. Merci. Ne t'inquiétez pas, vous pouvez me tutoyer. D'accord, il n'y a pas de souci. Vous allez bien? Ça va et vous? Ok, je vais bien. Les Fatou? Ça va bien? Ça va bien. Ok. T'as mon rendez-vous? waaw Dakar laay xaar. Dakar. Les Fatou Dakar est là? Oui, bien. Bien. Je monte là. Donc, on peut se dire à tout à l'heure. D'accord, monsieur. Ravi de faire ta connaissance. Merci beaucoup. Dakar. Déjà, ça va bien? ça va sant. On est bien sur le scope. waaw déjà kon d'habitude rek li mu la waxoon. Mais lu mu wax tey. non tey moom nice. motivé na ma tey. Ah bon? non tey motivation dëgg la àndal. Mais bon, dis-moi. Li nga indaale tey horoscope bi dala ko wax. da noonu. li ma romb ci suuf. loo romb. Pétaw ma romb ci suuf. non pétaw yi moom sama assistante la bàyyi mu set sama assistante la. Comment ça? waaw. C'est assistante yow. waaw. Dakar liggéey bi dafa chargé nga sol assistante wala. non du question liggéey bi de mais gis nga ndaanaan dëgg fii Ndakaaru booy dox foo nga wut ku la fattal sa franc droite. Ah bon? yàlla bu mu doon nag ko xees bunt boo dem di fëgg day tijjeeku. kon xam nga ne porte bonheur la. non DG ndeysaan dafa bëgg lu xees da nga bëgg lu xees DG. non
c'est une longue histoire comme mag lu xees. non expliqué nañ ma lépp expliqué nañ ma lépp. dañ la wax samay données yow. non am na lu mu ci mais grave am benn problème. mais nag noonu la mënee defar café xam naa dinaa ko wax mu defaral la café. ah bon waaw. pourquoi pas. amul problème DG loolu nañ ko gérer te loo ci xamul bëy bu amul buum la de te yow berger nga. effectivement. boole ko ci gétt gi. effectivement non mais pourquoi pas te gétt gi amul buntu. ah voilà te moom lu muy laaj bëriwul ngooñ rek baax na laagul repasse laajul mélange. ah bon ngooñ kese côte donc. donc pourquoi pas du la poser problème. ah non pas du tout. mais déjà yow sa kii bi nag sa actrice principale bi nag moom loo koy def walla xamoo fa actrice principale. non di problème bi laa wax. non dara ah dara amul problème dara. naka taw si. non grave. gétt gi yaatu na. mais déjà baax na yow fan yii am na samay gars yoo xamante ne nee nañ dañuy seen Liberté 6. ba da nga fa am bu xees. Liberté 6. waaw. foofa la noonu. kon grave man xam naa dañoo juum. mais foofa la. non grave dañoo juum du yow. abonner guddi. dañoo juum du yow dañoo juum. bon donc je te laisse. juum quoi lu xees daf mu juum waaye kan allo waaw Chacha gis nga ko song ko bu ko may dara jëlal kaf bi yóbbul ko bureau baax na waaw yow liggéey rek jaajëf. Defaat. sànq prêté wu ma attention ci yow ndax lu ma fekk mu tax. Defaat bureau bi marché nga ko boo jàppee wala yaa ngi sa petit commerce ci bureau ba léegi. commerce su ma de ay marchandises yu jàmbur la. ay bagages jàmbur mu ci bureau bi. dama ko war a yóbbu su ma wàccee. mon vieux yow taxi bagage nga wala taxi bourse ah ku jóg yëpp lay bagage am wala fekkee da nga bëgg a soppi bureau bi agence nga wax ma ko méfie-toi ah. tu es puissant. da nga am loo ko ndaxaar ci man. wax nga ko dara de lan la. non je viens de parler avec lui léegi mais dafa ma wax loo xam ne ku ma jege dëgg ko mën a xam ci man. wax dara si lan. sama digganteeg lu xees waxoo ko Dakar. waxuma ko dara de franchement mais xam naa ne daal moom jigéen bu xees moom bëgg nga ko torop sax. ah bon. am naa ko moom da nga bëgg lu xees depuis temps xale. yaa ngi fàtte bi nga doon xëccoog man doomu tubaab yeeg yooyu. bon donc yow yaa ngi fàttaliku loolu ba léegi. bu baax parce que daan nga ma ci dóor. bëgg doomu tubaab ñu wax ko de bu subaa sax ma xeesal ji ndax yow da nga am rab ku xees. ah bonjour Chat. Bonjour, Serie. Votre café? Ah, merci. J'espère que suukar bi bariwul. Ah non, pas du tout. C'est excellent. je vous laisse. Non, ne t'en vas pas. Chat, Oui? ta place. Ah, merci. T'en vas pas toi aussi. Mais dites-moi, votre visage m'est un peu familier là. Ah bon? Ah ouais. Je ne sais pas comment faire la xamé wala. Mais mosoo nekk Paris auparavant? Paris? Ah ouais. Non, danga maa jaawale de. Ah bon? Ah vous ressemblez tellement. waa xam nga niroo dafa am nag. Ça se voit. mais man moom mosuma nekk Paris. Ah, donc sûrement à compter ceci là. Ah vous ressemblez tellement. Ah bon? Ah ouais. Mais dis-moi c'est quoi ton CV?
Bon, moi j'ai fait les études jusqu'à la classe de terminale. Bon. Après ça, je suis allée faire une formation en esthétique. Mais dites-moi, moi j'arrive pas à vous comprendre pour les filles sénégalaises là. Pourquoi après de longues études vous êtes spécialisé sur esthétique beauté? Ah bon, c'est la majeure partie, hein? Ah, ça c'est une réalité au Sénégal. Ah bon? Fini, les jigéen dañoo bëgg lu baax, dañuy sañse pop et tout. Ah, ça c'est vrai. Ça reflète votre beauté, hein? Merci beaucoup. Ah oui, je suis ébahi. Salam alaikum. Waaleykum salaam. Salut bébé. Ça va bien? Ça va mademoiselle? Ça va? Bon, ça fait l'occasion, c'est mademoiselle Chacha, assistante de Dakarou. Elle, c'est Lina. Je suis sa femme. Ah, bonjour madame. Bonjour. Donc, monsieur Ndiaye, je vous laisse. Ok. À tout à l'heure. Eh, qui kan la? Assistante de Dakarou. Assistante Dakar. Lu muy ut fii. Mais, Elle vient d'arriver, assistante Dakar la. Ok d'accord. Léegi yow lan moo tax nga koy complimenté? Yow lu tax nga ñàkk fayda? Gis nga yow boo amul fula ci sa bopp man na yow xam naa du yàgg. Ndax man du ma ànd ak góor bu ñàkk fayda. du café? Baax na. On se conseille le matin, hein? Prendre du café le matin. Buzz wala bruit. Buzz wala bruit.